dama bëgg nga xellu reportage bi ci jeune bi ci jambaram suivre reportage bi ma ñëw ak yow légui concentré sa bop rek nangul légui gëm sa bop kessa moy jigéen mais à part ça du lénen fima nek duma jox fima nek sa atlé fima nek premier jour mo ñëkke tiji fi barké serigne salim bakay mburu 100 francs la jënd heure wañ jëruma dara 100 francs la dassé mu jënd ci mburu 100 francs bëgg jënd café yuruma fukki dërëm mu jël ben case bu néwon fi def ci ndox né filan xaar yalla ba yalla ñëw tay ma ngi xéer sa yalla ma ngi xéer di mëna joxe dépenses sama kër fofu la leen convoquer gëm leen seen bop yalla mo fi né yalla ñu wacc yalla soxoru mënu ñu wacc borom dañuy téggi choono mais ni ku né ya xol li la war est ce que yaangi ci wala neko ci ba paré guddé ba ci suwa ngone sa principal xéer muy sa bop nga jima concentre sa bop no jima fexé gën sa jabot situation né bëggul yom mo baxul ku fi yaakar né gouvernement mo ñëw changer sa vie da ngay soxna sa bop gëm leen seen bop ngeen concentré wu seen bop su amé lu leen wax lu la leen di wax mënu ma leen wax leneen duma jël exemple kenen sama bop la jël exemple so demé mars aslam amna boy amné ay jaaro 100 francs la ñu jaay tay ñu wacc ay conteneur le jeune il faut jamais désespérer de la vie ta nga xamné gis nga mbir yi taxaway rek la bul indi ay raccourci ba ñu lay gëmlo ay ndimmal ay financement ak yenen gis nga yoyu c'est pas ça qui a fait le monde adina liko indi fi ba fi mu tollu ni pass pass la waaw himma la volonté que tu as pour mëna ñëw ben mbir nga bëgg ko nga taxaw ci ba lolu am ni moy amé moy yalla jox na la temps jox na la jot mais juste jox na la aussi sa intelligence bo ci souxate yoyu nga and ak sa farlu da fay ñew c'est automatique c'est logique maintenant le temps que ça prendra muñal parce que yalla neen inna allah ma sabirin waxu ko ci ngalaw bi mom mo tek adinam indi ay kotam ne la fi ngay jaar bo bëggul nak muñ ba bëggo lenen mais jambar tu passes à côté ta bu boba do am li nga bëgg ding ñu sonal sonal adina bi do neex dekkal du deug xalé bi ma la wax dajem ak socrate mu dem di gestu ji ca mom borom xam xam bu reey ba ne ko dama bëgg nga jox ma tay tektal ci sama adina nak la wara man def pour réussir socrate ne ko suba ci heure bi nañu tassé ca deg ba moy le lac un lac bi mu ñëw mu fekk fa socrate ne ko nañu sumé ko ñu sangu ñu and dem ci deg bi socrate yalla daf ko mayen mu am katan xam nga mak rek ak ay pexem bi mu andé xalé bi ba dand ko ba ñu yegg ci ndox bi mu jéki jéki rek dal di ko bet rek nonu mu ñatt ko ci baat bi rek nacc ko rek wacc ak mom ci ndox bi dal di ko nak suñu mbokk lebu yi ñom xam nañu lan moy nak du wëg ci ndox bi ba xalé bi son asleuf muy def appel du pied di talal di mu tey ko rek ba nga xamne ne fi mu ne son nonu mu dal di ko dindi xalé bi tit ne ko xana dang ma bëgg reey mu ne ko dedet ndaxam nanu ñu and genn ba ci taatu deg bi xalé bi dal di ñew ne ko waaw goor gi li nga def ni lan nga ci djublu mu ne ko yow tam dama lay retourner la question bi ma la naqé bobu sa xel ci lan la dem lan nga gëna soxla mu ne ko sama xel len rek la dem moy ma mëna am ngalaw pour ma mëna nokki kessé lool rek moma soxalon ci adina socrate ne ko gis nga fofu nga tollu won ci ngalaw rek nga soxla tollu fa tay ji ci réussir rek mo lu yittel yow le jeune nga li socrate jangal xalé bobu dama bëgg yow le jeune nga tollu fofu waxuma la nga sacc waxuma la nga agresser réussite la wax réussite dafa am lu bari lu mu ëmb moy ku nga xamné dafa samonté li nga xamné moy bopam ngoram yow tam nga am yitté ci samal nit ñi samal leen seen bop ni nga amé yitté ba sam sa bop amal yitté pour samal nit ñi nonu seen bop nga tek lepp ci yoon bu boba di nga jubbo ak li nga xamné moy adina ak dënd bi ak kawnu bi bo jubok ñom moy ñooñu nala ko yalla joxe daf leen tagat pour yow ñooñu dinañ tagatu ci yow loolal dina jappandi ci katanu yalla sa yene bobu na doon lu kawé parce que sa rew daf ko soxla sa rew du développer ci pétrole mais mu ngi développer ci ay ndawam yene yu kawé ambition yu mak ya nga xamné mom lañu am ñu réaliser ko et c'est la somme de ces réalisations là moy tax rew taxaw moy tax rew sigi kon comme nama la koy waxe ci vidéo beulé wayu rew mi suba ñu tag ko fexel ba bok ci way bi lolou mo am solo le jeune bu dara reuy ci yow yekati ko ba mu kawé amal fit
lepp nga tek ko ci njub yalla dina ñew ak xewalam ma ngi lay ñaan toujours de am say retour c'est-à-dire say commentaire parce que communication bi ñi def c'est une communication bo xamné pour communauté bi la donc dañuy wéccante xalaat té dama bëgg xalaat bu ma yëkëti moy xalaat bu tuuti joggé ci ko xébu yeen yi nga xamné yeen ma gëna gëyju fuf ci seen xam xam yi ngeen mën ko diké bu ko défé ñu bolé ko mu ñariñu communauté bi réew mi défé na né soxla nako pour que tay ji ñu indi waat suñu bop ci li nga xamné moy centralité affaire bi waaw parce que jusqu'ici vraiment ñu ngi dans la périphérie nek ci ay détails ñu indi ci li nga xamné mo am solo bu boba suñu réew dina ci gis bopam bu baaxa baaxa baax bu boba dundin bi dina woyof parce que fañ ko tek du fofu.